Salam alaikum wa rahmatullah, chers internautes, chers abonnés, ma ngi len di nuyu di len ziaré di len ñaanal jamm diko sakku ci yeen indi won réflexion bu ndaw rek fassiyene ko partager ak yeen ci lepp li nga xamné rek mo jëm ci vie conjugale. Tay nak ñu indi won ben forme question réponse pour waxtaan li nga xamanteni moy li jigen soxla ci bir neegu sey manam besoin affectif yi nga xamné moy des besoins fondamentaux. Kon mën nañ wax ni jigen ci neegu sey dafa am yimu soxla yo xamné bu manké bo nekké milliardaire bo nekkone président ak ko mëna doon ci adina moy je suis désolé mais mën nga ñak sa jabar fekk na mu ngi ci bir kër gi di sey ak yow mais malheureusement xol bi déna wow na comme xop mbokk yi mbeugël dafa paradoxal ku nekk ak nim ko gissé ku nekk ak nim ko sentiré ku nekk ak nam ko déggé wayé japp len ni li machallah chamine bi mako don laaj ñu koy remercier de passage ci question bi mu posé ndax goor ñu bari dañ nan jigéñ ñi dañu compliqué kenn mënu leena comprendre kenn mënu leena satisfaire wala jigéñ ñi xaaliss lañu soxla mbokk chamine ñi damay wax ni jigéñ bi nga xamni dafa seyeg yow par amour seyeg yow te yalla tax koku soxlawul d'habitude sa xaaliss bien vrai que xaaliss nak obligation bu fondamentale la bo xamni ci couple la bok ndax yalla suñu borom nak moko légiféré non ndax yalla mo dogal ni goor mo yor jigen te comme goor mo yor jigen yakarna jamono biñu tollu doomu adama likoy yor xaaliss ci la bok kon lolu débat la bo xamanteni l'islam mom waxna ci ba paré kon ñu ñew ci côté xol bi dañuy wax ni la femme a des besoins yi nga xamanteni il faut que goor bi bayiko xel ndax bu ko goor bi bayiwul xel couple bi day dé prématuré da fekk na juddogul sax bay dé kon cela veut dire que dès le début du mariage il faut que goor ñu comprendre psychologie wu jigen comme jigen ñi tamit ñu wara comprendre psychologie de l'homme ndax ku nekk da nga am ni ngay xalaté té bokul ak sa morom waye yi may bëgg wax ni mën nañ ni jigen ñepp ko bokulé kon besoin bi nga xamanteni moy besoin bi ñëk mën nañ ni besoin numéro 1 moy en tant que goor da nga wara présence ce dundu jabar waaw buñ né présent nak ñu bari dañuy yakkani moy jëm ji dedet ndax goor mën na nek jëm ji nek fi fekk xel bi nek fi fekk gisul la yegul la tinu la kon présence dafa am nuñ koy déggé parce que di ngay gis goor bo xamanteni dina nek ci kërëm comme nekul ci kërëm en fait comme ki nga xamanteni présence bi jëm ji fi nek mais li combler jabaram ci walu attention walu affection walu yek sa jabar parce que yek dafa am solo des fois di nga gis goor bo xamne day voyager tout le temps il n'est pas présent mais il arrive à gérer sous sa femme à combler ko bien vrai que mu ngi sori mais day wote tout le temps day fexé di némé ko soxnam day fexé di xol lu mu bëgg bu ñew xol indalel ko li nga xamne mom la bëgg indalel ko des cadeaux bu ñewé indil ko li nga xamanteni moy présence bu am qualité ndax des fois problème goor ñu bari moy jox sen soxna rapport bu am qualité suñu né rapport bu am qualité moy sa soxna bo nekké ak mom nga tek téléphone bi feulé tek télécommande bi feulé jakarlo ak mom jox ko sa attention buy wax nga diko xol ci bir beut s'il le faut nga téyé le xom des fois ngay caresser ay cheval des fois nga diko lool dafa neex ci xol yeen goor ñi yeen gëna xamni lool dafa neex ci xol kon bu fekkenti ni sa soxna yangi nek ak mom moment yo xamanteni ce sont des moments yi nga xamanteni moment yu qualité lay doon nga dikako jox koku fo nek mu nam la waye bo nek ak mom du yakamti da sori ko waye goor ñu ci bari ci début couple bi lañ koy def waxuma début couple bi nak ñi nek ci ay 2 ans de mariage premier 1 an de mariage 6 mois sax legui bari na legui day gis couple bari 1 mois lañuy dund instant yoyu après mu fay wala gis couple bo xamni 6 mois lañuy dund instant bu après mu fay chose qui n'est pas normal ndax dama ne couple yu amoureux couple yu sincère nobanté comme il se doit bëggante paré pour passer sen vie ensemble même bu amé ay moments yo xamni yow ko gor ki liggéey bi keuf na stress bi keuf na la d'autres choses des quotidiens wala des problèmes keuf na la heure bo amé déclic déllu ci watal nga récupérer sa soxna jigen ñu bari dañuy jambat mais duñu wax besoin bi ñu sentir da nga gis jigen bu nan jikeram yow do tok fuñ la fekk yaangi dem wala fuñ la fekk yaangi téléphone bi wala fuñ la fekk yaangi ci télé bi wala donc mu ngi jambat
mais réellement nit buy jambat rek moy amna besoin lolou teye len leçon bobu bu baax moy nit heure bu commencé di jambat amna lu mu soxla laaj ko lan nga soxla exactement au lieu ngay jambat laaj ko lan la soxla besoin bi donc mën na la né no dama soxla nga passer du temps ak man wala dama soxla sa présence des fois des goor ñoo xamanteni pourtant ma ngi passer du temps ak yow ndax ma ngi ni wa yaangi ni mais sa téléphone nga jox nop mais télé bi nga jox nop mais ñeneen wa ñi nekk ci kër gi ngay waxal mais pas man lolu dafa nek point bi nga xamni goor ñu bari fa lañuy daano jël bu kawé moy pour ñom premier mois di mariage wala première année bu xasse ba doomu judd wala bu xasse ba liggéey bi angrul tuir ko amatul ben effort bu mu wara def ci sey te sey nak bo yakare ni sa soxna rek mo ci wara def effort di nga yor cadavre ambulant ci kër gi moy soxna bo xamni mi ngi fi mais xol bi ray nako ba mu dé parce que da fay souffrir jigen ñu bari pour arrêter de souffrir dañuy décider jël sen xol congeler ko gelé ko ba nga xamni doot ñu sentir émotion motax ngay dégg ñu nan pat bi la lay may lolu ñaawna ci couple kon goor ñi encore une fois ñu ci bari comme ni makoy waxe mën nañu doxane mais mënuñu sey goor ñu ci bari duñu ay sey kan ndax japp nañ ni jigen mo wara sey ndax conception bi ñu am ci sey moy lan moy jigen mo wara sey te bu dé jigen rek moy sey bopam rek lay seyel kon ndax jigen ñu bari dañuy nekk ci mariage mais elle vit seule na lutax elle vit seule sen problème sen dikar xamuko wala bu ko xamé considéré ko lu len nakari sen dikar considéré ko lu len di neex sen dikar considéré ko résultat frustration rage colère yo xamanteni mën na engendrer yenen problème yo xamanteni moy gëna grave ci kanam té loolu li koy commencé ci ben lay commencé di multiplier ko kon nañ ci bayyi xel ba paré tamit ñu jël en considération que ni dafa am ci jigen ñi soxla plus d'attention que d'autres par exemple tay goor mën nga am ñaar yaba nga gis sa ben jabar mom vraiment soxlawul attention bu bari mu ngi liggey mu ngi def activité bu la gisee baxna bu la gisul baxna du jambat du kaas nga am benen jabar bo xamni fokk fek mu ngi kaas li nga wara comprendre moy ñaari jigen lañu yo xamni dañu outé kon ku nek jangal sa soxna ban personnalité la yor dafa am jigen yo xamni dañu am énergie féminine à 100% dañu ray sen énergie masculin ba mudé moy jigen bi nga xamni foko fek da fay soxla affection soxla attention soxla douceur constamment koko nak koko am comme jabar da ngay sonu baye bo na nga takko nga am nak jigen bi nga xamni fam énergie masculin moy jigen bi nga xamni mom elle s'impose elle s'affirme elle n'a besoin de personne mom elle se suffit à elle-même moy mom soxla na mom bopam doynako dans le sens que bu nekké à ta compagnie machallah di ngeen nek ci jamm bu la gisé baxna bu la gisul baxna mais lolu jigen ñu ci bari dañ koy former ci sen bop avec l'âge mais la plupart des femmes judde wuñu nonu yaro wuñu nonu jigen ñi nga xamni tamit sen énergie féminine dafa bari en général dañu am dépendance affective même jigen ñi am énergie masculine dañuy am dépendance affective mais distinction bi fan lay nek moy ki am énergie masculine une fois que mu dem ba dom té li nga xamanteni rek moy dépendance affective bi mën na arriver équilibré ba nga xamni elle se suffit à elle-même mais jigen bi am énergie féminine mom bu gisul jëkkeeram sax bëgg ni dut affection ci fenen ci ay xaritam ci nit ñuko entourer mu nek jigen bo xamni d'habitude elle est douce elle est une femme bi nga xamni elle est dafa soxla boko gisse nga xamni ki dafa soxla ku mu nekkal goor ñi nak am benn jukk bu bon ngeen bal ma ci wax ji ta d'habitude la plupart ci goor ñi am trouble comportemental ñukoy am moy dañuy fexé créer attachement ci ndoxan nga waw mënuma tok sans yow mënuma la li mënuma la ba tak la 1 mois danaka yow da ngay daw di len dakk ni pour jot ci ñom lutax pour lan ndax une fois que tak na la rek tu es acquise moy li gi goor ñu bari yakar ke ni buñ la takké rek tu es acquise te malheureusement dañu comprendre ni la femme d'aujourd'hui jigenu tay ak mentalité bi mu am la plupart elle n'est pas acquise parce que à chaque fois que nga dénigrer ko nga délaisser ko nga tek ko comme ben porcelaine bi nga xamanteni ken nécessité wul sa ñukoy fomp la plupart duñ fa tok di souffrir dañuy jël sen clic ak sen claque dem xolé lenen parce que malheureusement nit ki mëno ko tek ko nan mu ngi lek mu ngi nan amna lepp donc lan lay kaas mais est-ce que mom armoire bi lay seyel wala meuble wala wagne bi wala fauteuil mais seyul ak matériel bi seyul ak keur architecte ko keur gi mais yow lay seyel en tant que homme ko cela veut dire sa matériel sa alal khalis bi ng koy may du lolou moy combler son amour du lolou moy combler vide du lolou moy combler li nga xamanteni moy son être mais likoy combler moy ta présence bu am qualité présence au grand sens du terme benen bi moy ñu xamni jigen dafa soxla attention waaw lan moy attention moy nga diko xol diko gis diko
apprécier waaw di reconnaissant ci geste yum lay defal bu la tagalé lek sa ngéné ko chéri merci bu la défalé dara ngéné ko ah machallah attention lañu wax attention cela veut dire que da ngay jël sa attention focaliser ko ci mom bu nek ak yow des fois dafa am luma choqué lo xamné déssan dama koy faral di dégg ci jigéen ñi amna ben femme bu mané Fatima dama nekkon en état de grossesse ma perdre sama cheveux sama bop amatul karaw mune ma passé na 9 mois de grossesse sama bop amul karaw sama jëk remarqué ko ba jour bi may tuddu néna ki ma doon solal né ma sa bop bi ñu ci def néna mu gis xol ma daal né sa bop lu ci nekk ba muy lacc luñ ci def néna coiffeuse bi di rétan néna 9 mois sama jëkër du laal sama bop bay xam tax amna karaw wala amul karaw kiko intéressé rek lay laal ngeen bal ma ci wax ji kon lool da fay susciter que ni goor ni des fois ay cadavre ambulant lañ seen bir keur jëm jé fi nek mais xol bi nek fi xel bi nek fi té lool boko défé sa soxta tout ou tard sey bobu da fay am ay problème donc nañu bayyi xel bu baaxa baax ci am attention attentionné un homme doit être un homme attentionné sa soxna bu solo nga ni ko rafetna wa ki dem xotirem ki dem togg añam bu neex qui n'est uniquement pour terre là mais soit reconnaissant sans te coûter rien xam na may faral di deg ñu naan jigeen ñu bari ingratitude ñoleen di yob mo leen di yob safara waye jamono bi ñu tollu goor ñi man dama xétu goor yi may gis ñuy ingrat subhanallah da ngay mujjé mbir mi est ce que sax du mujjé tourner ndax goor ñi tay bu fekkenteen sa soxna tajal na la lolou fa bok ci politesse waye ma joxé sama dépense lutax may wax merci hein lolu liñ nane jukoy macho la goor du macho goor da ngay élégant goor da ngay am éducation goor da ngay machallah dafa bok ci qualité jogé goor sa soxna bu solo nga apprécier sa soxna bu lay defal des petites attentions nga diko def des petites attentions mais dara lolu jara baye xel la kon mbok yi il faut que ñu xamné jigen kenn duko banaliser il faut que déjà présent mbokk chamigné ñen jël sen couple en main ta xamné ben nit kassé mënul doxal dara ci adina lepp lu fi fonctionner ci adina ci mbolo lay doxé ñaar ñett ñent tay buñ ñé société mbolo do tax ñuy wax buñ ñé de réew mbolo mo tax ñuy wax buñ ñé kër jëkër ak jabal la commencé kon arrêtez len di banaliser attention wala amour wala mbëggel wala geste yi nga xamni sa soxna mu ngi koy def uniquement pour couple bi neex donc fi lañuy yam ak yeen di len wax ngeen abonné suñu canal te partager vidéo yi ba benen inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah